dañ ne justice développement solidarité ba pare wax ne slogan bi mooy dëgg. bu dégg ren muy sóobu ci élection waaye def ca jàlloore ju rëy. mais peut-être xëy na dafa gëj a yëngu ba tax ñoom sam loolu la ñu wax dañu ne comme gëj nañu ñëw suñu ñëwee bu ñu dem ci coalition nañu natt seen bopp xool fa ñu toll. mais peut-être mosu leen toll ci élection bu mel nii. mosu leen ci daan participer ci élection. mosuñu participer ci élection. dañ doon observer la scène politique. ànd ak askan wi ci seen ay souffrance ànd ak askan wi ci seen bëgg-bëgg ci seen i jafe-jafe di xool ba xam ne nag fi ñu jëm buñ ci dugalul sunu loxo àdduna tukki. mention spéciale pure. ni mu leen gisee ak mobilisation ak capacité ak détermination parti buy fondé wu bu ñuy remarqué la nag paysage politique sénégalais. vous êtes discipliné vous êtes sérieux. ci wàllu seen campagne. campagne bu civilisé lañ def. bariwu leen coow kenn déggu leen ngeen saaga kenn. Sénégalais yi nelawatuñ da ngay liggéey ñu fal la boo liggéeyut ñuy fal keneen. PUR maa ngi koy respecté ci respect bi ko Sénégalais yi jox. PUR kenn xaaru ko woon parce que si c'est PUR je m'engage ñoo gën a baax niñ defee campagne. kenn déggu leen ci wax ju ñaaw kenn déggu leen ci dara lu dul ci jub. parce que discours bu muy def bi niroowul ak discours yi nga xam ni homme politique yi moom la ñuy def souvent. votel PUR votel carte bu verte bi am ñaari picc yu weex yi jàkkaarloo. parti bi ñuy wax PUR. waaw PUR. ah affaire la ah. liñ def PUR na. waaw. La jeunesse pure a compris que war nañu jóg pour le Sénégal. askan wi nangu nañ nee nañ jox nañ la loxo. seen campagne ku ne xam na ne niñ ko defee kenn fogeewu ko woon tax gis ku ne xam ne position bi mu génnee. askan wi nangu nañ nee nañ yow rek lañ doyloo. yow la jikko bu rafet yow la xel mu sell yow la looloo tax ñu wóolu la parti PUR yow la. Le PUR il faut quand même qu'on retenir que la révélation de ces élections. bu ñëwee nii pour def face ak Macky Sall élection présidentielle non kooku moom bu ma doon may Macky damay tiit. carte bu verte bi am ñaari picc yu weex yi jàkkaarloo. carte bu verte bi am ñaari picc yu weex yi jàkkaarloo. yàlla dégg na leen xam-xam te ñi ngi def lu bari ngir seen réew mais kenn du leen dégg ci coow te ñuy def lépp ci dal ak tey ci yar ak teggin te loolu bokk na ci qualité njiit. jub xocc noonu lañ soxla ci doomu réew mi te wane ngeen exemple. askan wi nangu nañ nee nañ jox nañ la loxo. askan wi nangu nañ nee nañ yow rek lañ doyloo. élection yii ñu jëm élection pour yéen la jeunesse parce que vous allez faire la différence. bu ngeen continuer nii li ci kanam dina bari na ngeen continuer rek am taxaw fi ngeen taxaw. votel PUR votel. Macky Sall am na compétition dëgg. carte bu verte bi am ñaari picc yu weex yi jàkkaarloo. carte bu verte bi am ñaari picc yu weex yi jàkkaarloo.